C'est le lieu pour moi, au nom du préfet du département que je représente ici, de magnifier l'engagement des SOS Village aux côtés des autorités administratives et locales dans la grande entreprise de promotion et de protection des droits de l'enfant. Les résultats que nous allons partager révéleront certainement les avancées significatives enregistrées au niveau du département de Fatick en ce qui concerne la prise en charge des problématiques les plus prégnantes qui affectent les enfants. Il conviendra de tirer de ces résultats tous les enseignements qui sied afin d'assurer la pérennisation des acquis et de redéfinir de nouvelles stratégies pour la poursuite de la lutte. Je voudrais également profiter de cette occasion pour remercier tous les acteurs qui ont contribué à la réalisation de ces résultats. Je voudrais vous souhaiter tous la bienvenue. tàmbale ko ci gouvernement Sénégal njëkki ko ci le président de la République ba ci madame la ministre ak ñi nga xam ne ñoo ko fi ñëw teewlu fi tey ak les services déconcentrés mais aussi ak autorités locales yi mais partenaires techniques ak financiers yi nga xam ne ñoo nekk ci département bi ONG bàyyiwuñu kenn. soo gisee jotaayu tey bi parce que projet dafa amoon diiru ñeenti at waaye jàpp nañ ne ci ay weer yi kanam yi jëm projet bi dafay dem kon naka lañ war a mën a def ba projet bi donti dem na collectivité locale yi nag war a mun a am taxawaay nag. En tant que père et mère de famille, éducateurs sociaux mais aussi et surtout défenseurs des droits de l'enfant, nous sommes tous interpellés. Le gouvernement Sénégal dañu taxawal benn politique bu ñuy wax stratégie nationale de protection de l'enfant mu nekk ay pexe yoo xam ne képp kuy ndaw biir Sénégal ak fépp foofu mënut a dëkk ak képp ku mënut a nekk sa waajur ak xeet boo mënut a nekk amul xaj ak seen nguur gi dafa am responsabilité ñëw taxaw la si loolu nga xam ne mooy sa soxla jàppale say njaboot jàppale say waajur ba delloo la say sago ànd ak yow bala ñu yaakaar si yow ëllëg yàlla mun ko matale. Cette cérémonie prouve aussi, si besoin en était, que l'association SOS Village d'enfants fait du bien-être de l'enfant sa priorité et son combat de tous les jours. projet bi nag lan moo doon particularité am dañ ne woon dañ ciy lëkkaloog waa comité départemental protection de l'enfant yi comité protection de l'enfant yi nekk ci biir arrondissement yi ak commune yépp ci Niakhar ci Mbelakajaw ak fii ci Fatick pour ñu mën a xool naka la ñuy aaree ak yelleefu xale yi. di gërëm aussi président conseil départemental ak monsieur le maire ci engagement yi nga xam ne jël nañ ko ndax projet bi mënul dem tant que acteurs locaux yooyu jàppuñu si ndax SOS buy liggéey xëy na day liggéey pour jàppale kan lay jàppale état bi moom ak waajur yi ñoom la ñuy jàppale si liggéey bi ñuy def. doom nawle la doom li mu nekkee nawle mooy dañ ko war a tàggat dañ ko war a aar dañ ko war a protéger ba ëllëg ak si biir buñ ko soxlaa moom tamit mu mën ñoo taxaw. donc ñu dugg rek ci ces résultats yi résultat bi njëkk mooy nañu fexe ba kuréel yi nga xam ñoo xam ak yelleef xale yi ñu dooleel leen maanaam ci seen biir liggéey ñu am ay jumtukaay pour ñu mën def seen liggéey correctement léegi loolu lan lañ ci am comme résultat bi ci njëkk dañu njëkk def loolu ñuy wax cartographie des acteurs maanaam ñu jéem a xam ñan ñoo fi nekk fii ci Fatick ñu liggéey ci wàllu protection de l'enfant kan moo fi nekk ak lan ngay def ban positionnement nga mën a am ci biir liggéey boobu mooy cartographie des acteurs loolu def nañ ko ñu fexe ba itamit
kuréel yi am dëgër laay maanaam fexe ba bépp organisation à base communautaire bu nekk fii ci Fatick nga dugg ci biir communauté yi maanaam renforcer seen ancrage te si biir loolu boo jëlee téeméeri association genn wàll bi yëpp tey ñoo ngi ci biir communauté yooyu maanaam bépp kuréel bu nekk fii ci biir Fatick bu liggéey ci wàllu àq ak yelleef xale li ci ëpp yaa ngi ci comité yi loolu day renforcer représentativité bi te da koy gën a jox légitimité beneen bi ñu fexe ba ñu harmoniser intervention yi maanaam du SOS rek moo fi nekk am na yeneen kuréel yi nga xam ne tey ñoo ngi fi tey di liggéey ci wàllu protection de l'enfant ñu ni nañu boole suñuy doole pour li ñu bëgg a def mu nekk benn maanaam au niveau départemental ñuy am benn plan d'action pour ñuy mën di dóorandoo di xàccandoo benn yoon at bu nekk dañuy am plan d'action boo xam ne préfet moo koy valider organisation yëpp association yëpp dañuy ñëw ñu fexe jàppale CDPE bi ci biir liggéey bu muy def ñu am benn plan d'action loolu tey nekk na réalité biir Fatick tey taxawal nañ lu ëpp ñaar fukk ak juróomi kuréel yi nga xam ne tey ñoo ngi liggéey ci wàllu protection de l'enfant ci biir village yi ci biir commune yi ci biir département bi ñooñu ñëpp tey ñoo ngi liggéey ñoo ngi am ay plan d'action ñoo ngi def seen ay réunion mensuelle ñoo ngi am déroulé ay activités fekkoon nañ leen ñu nelaw ñu yee leen gunge nañ leen wan nañ leen yoon bi ñu war a dem tey projet bi taxaw na ci loolu mais aussi def nañu appui institutionnel maanaam CDPE wu Fatick ak CDPE wu Niakhar fexe nañu ba tey ñu am seen siège ñu am bureau bi nga xam ne tey bu ñu bëggee réunir foofu la ñuy def daje foofu ñu def seen ay réunion foofu la ñuy mën a tërale seen ay plan pour mën a liggéey ci wàllu protection de l'enfant te loolu jafe-jafe la woon def nañ ko Niakhar def nañ ko Fatick beneen bi ci wàllu àq ak yelleef xale naka la ñuy fexe ba xale yi nga xam ne dañ nekk ci jafe-jafe ñu mën leen jàppale dafa am yoon bi nga xam ne dañ ko teg État du Sénégal dafa def politique stratégie nationale de protection de l'enfant ñu ni bépp xale boo xam ne dafa nekk ci jafe-jafe nañu teg ay plan yi nga xam ne tey bu ñu gisee xale boobu ñu mën ko signaler mais aussi ñu mën ko jël en charge tey au niveau département de Fatick am nañu benn protocole de veille et d'alerte mais aussi de prise en charge maanaam tey bu ñu amee benn xale bu nekk Mbellacadiao wala bu nekk Niakhar bu nekk ci jafe-jafe naka lañ koy fexe ba ci kuréel boobu ñu mën ko jàppale ba xale boobu génn jafe-jafe boobu na tey ci biir loolu CAV yi nga xam ne mooy comité villageois de protection de l'enfant yi ci au 31 décembre 2018 jàppale nañu lu ëpp ñetti téeméeri xale ak juróom benn fukk ñoom seen propre moyen maanaam à travers des cotisations mensuelles yi nga xam ne tey ñoo ngi koy def di identifier ay xale yoo xam ne dañu am jafe-jafe ci wàllu jàng dañu am identifier xale yoo xam ne dañu am seen jafe-jafe ci wàllu kayitu juddu ci wàllu dund ñoom seen bopp tey ñoo ngi mën di jàppale te au 31 décembre 2018 ci at bi ñu passé toll nañ ci lim bii ci biir CDP wu Fatick am nañu bureau bi nga xam ne tey mooy gérer bépp cas bi nga xam ne jafe-jafe xale bi nga xam ne dañu koy transmettre au 31 décembre jàppale nañ lu ëpp fukk ak juróom benn xale te lim boobu tey romb nañ ko fukk ak benn xale yi nga xam ne ñii ay problème kay di judd la ñii dañ leen ëmbal yu tey ñii ay xale yi nga xam ne dañu dawoon ñii xale yi nga xam ne dañu leen maltraité à travers un dispositif vidéo yi dina ko montrer après fexe nañu ba à travers un référencement avec des acteurs maanaam xale bu am ñu xool kan moo gën a yeeyoo pour faj jàngoro xale bi dispositif boobu fexe nañu ba jàppale ci fukk ak juróom benn xale ci 2018 bu ñu weesoo ci wàllu kuréel yi xale yi nga xam ne tey ñoo ngi nekkoon ci jafe-jafe mooy xale taalibe yi xale jigéen yi jànq yi ak xale yi nga xam ne tey ñoo ngi ci woon ñoo ngi tool xorom yi ñooñu tamit projet bi fexe na ba jàppale leen lëkkaloo ak comité yi pour ñu mën leen delloowaat fi ñu nekkoon maanaam fexe ba seen àq ak seen yelleef ñu mën ko respecté ci biir loolu yan résultat lañ ci am fexe nañu ba téeméer booy jël juróom benn fukk ak ñett yi ci xale yi nga xam ne dañu leen dàqoon nekkatuñu woon ci jàng yi maanaam xale yu jàngu yi xale yi nekkoon ci wàllu xorom yi xale taalibe yi ñu fexe ba wutal leen façon jàngin boo xam ni dina leen mën a dimbale ñu mën a am seen avenir ñu mën ko assumer ci biir loolu am nay xale yu taalibe tey ci fukk ak juróom ci juróom-ñetti daara yi xam ñoo ngi liggéey taxawal nañ fa ay classe ñu lëkkaloog ak IEF maanaam inspection de l'éducation de la formation bu Fatick ñoo ñu accompagner ba xale yooyu tey ñoo ngi mën di bind di mën lire ci à travers le projet jàppale nañu aussi ay xale yi nga xam ne tey dañ leen yóbbu ci centre de
de couture yi maanaam ñu dem jàng ji ñi def couture ñi def mécanique ñi def menuiserie jàpp nañu ay yenn xale yoo xam ne tamit dañ leen yóbbu centre de formation professionnelle bu Ñaaxaar foofu itamit def nañ fa appui institutionnel dinañ ci ñëw jàppale nañ aussi am na tey ci biir dispositif bu benn xale bi nga xam ne tey jàppale nañ ko ba tey am na atelier am mi ngi liggéeyam te doon jànku génn na situation boobu tey mi ngi mën demal doole boppam loolu projet bi def na ko fexe nañu ba centre de formation wu Ñaaxaar bi nga xam ne tey li ëpp ci xale yu jigéen yu jànku yi foofu la ñu jógee ñu dooleel centre de formation boobu ba mu am centre ba mu am atelier bi nga xam ne de couture am ci ay matériel d'une valeur de 2 millions pour que xale yi di mën di pratiquer foofu parce que centre bi plateforme bu important la pour Ñaaxaar pour mën a xeex wàllu ak wala jànku xale yi loolu mën a wàññeeku loolu moo tax ñu def ko foofu ci wàllu kayitu juddu yi fexe nañu ba li ëpp juróom-benn fukk ak juróom xale yi nga xam ni amuñu woon kayitu juddu ñu am ko loolu à travers tribunaux départementaux yi dem nañu ak ñoom liggéey ak président tribunal yi def ay audience pour xale yooyu spécialement avec ses parents avec leurs parents pour ñu wutal leen ay kayitu juddu parce que dañu naan nit bu amul kayitu juddu dafa mel ni comme existé woo dañuy compromettre sa avenir loolu tamit liggéey nañ ci fexe nañu itamit ba juróom benn téeméeri xale ak li ko ëpp li ci topp ba dugal leen ci mutuelle de santé yi loolu tamit politique u état bi la couverture maladie universelle xale yu taalibe yi xale yu jànku yeeg yëpp ak seen ay famille tey am nañu carnet mutuelle de santé ñoo ngi faju te wax dëgg yàlla njëg bi wàññeeku na bu baax ci loolu projet bi fexe na ba def na ko fexe nañu tamit ba lu toll juróom fukki xale yi nga xam ne tey ñoo ngi woon ci daara yi te amuñu woon lëkkaloo ak seen waajur ñu fexe ba lëkkaloo boobu am maanaam réunification familiale am na ñoo xam ne ñoo ngi ba côté Tamba am na ñoo xam ne ñoo ngi ba côté Sokone am na ñoo xam ne ñoo ngi ba côté Kaffrine projet bi liggéey na ak sëriñ daara yi ak ndeyu daara yi yaayu taalibe yi gungeewaat xale yooyu seen ci seen ay gox-goxaan seen askan yi nga xam ne fa lañ jógee pour seen waajur yi di leen di mën di leen di nemmeeku seen waajur di leen mën di leen jël en charge mais aussi tamit di xam yan situation lañ nekk fi ci Fatick ci biir loolu sax jot nañ ci am ay résultats yeneen xam naa dinañ ci ñëwaat fexe nañ itamit ba dëkk bi au niveau de Ñaaxaar ak Fatick ak Mbella li ci ëpp ci famille yi ñuy liggéeyal amuñu woon courant ñu fexe ba lëkkaloo benn service bu ñuy naan eau solaire defal leen ay kit solaire xale yi di mën di jàng guddi ba pare sécurité famille bi ñu mën a assurer fexe nañu ba li ëpp téeméer ak fukk ak juróom xale kër yi nga xam ne tey taxawal nañ fa tey ay kit solaire yi nga xam ne ay ñetti lampe la am na chargeur am na batterie tamit pour mën a assurer un peu l'éclairage de la famille ci biir daara yi tamit dugal nañ fa ay matelas ay natte ay kii pour mën a améliorer un peu les conditions de couchage ci biir daara loolu jafe-jafe la woon tamit foofu vidéo yi ñooy daal lañ ko gis fexe nañu tamit pour renforcer participation xale yi ci biir projet bi taxawal ñeenti club d'enfants yooyu tey ñoo ngi exister am nañ seen plan d'action ñoo ngi liggéey seen programme ñoom maanaam ñoom seen bopp ñooy fexe ba naka la ñuy mën a taxawee seen àq seen yelleef xale ñu mën ko kii formé nañ leen ba ñoom ñoo ngi seen activité am na ñoo xam ne tey ñoo ngi fi teew ci salle bi bu ñu paree ci wàllu xale yi jëm ci wàllu waajur yi projet bi tamit fexe na ba waajur yi ñu dooleel leen mais aussi tamit ñu sensibiliser leen pour que seen taxawaay ñu mën ko respecter ñu mën ko def ci biir loolu yan résultat lañ ci am li ëpp ñaar téeméer ak ñett fukk waajur fanweeri waajur formé nañ leen ci naka la ñuy yoree xale éducation parentale forme de maltraitance te loolu sëriñ daara yaa ngi ci biir ndeyu daara yaa ngi ci biir waajuru xale yi nga xam ne ñoo ngi ci Ñaaxaar ak Mbella ñëpp formé nañ leen ci loolu ci biir loolu lan résultat lañ ci am amul benn xale bi nga xam ne tey ñoo ngi woon côté Ñaaxaar ci di jànku wala xale yi nga xam ne tey ñoo ngi woon toolu xorom yi delluwaat nañ ci liggéey bi ñu nekkoon bi ñu sensibiliser parents yi ñoom ñëpp tey bàyyi nañ liggéey boobu ñoom ñëpp tey ñoo ngi fexe ba ñu jàng ñu bàyyi liggéey boobu ñu doon def mais itamit fexe ba xale yi fexe ba waajur yi di participer ci prise en charge xale yi parce que xale bi la ma taxoon muy liggéey pour mën a fayal boobu inscription pour mën a dimbale waajur bi
dimbale wayjur ñu déedéet loolu nañ ko inversé wayjur bi moo war def loolu ko responsabilité wayjur bi la loolu tamit am nañ ci ay résultats ñu fexe ba aussi dooleel seen kattan maanaam seen koom bu ñu demee Ñaaxaar ak Mbeela ak Fatick ku nekk si ñoom tey jàppale nañ la fexe nañu ba ñuy dugg projet balaa muy dugg ñoom bay lañ doon def mais seen mbay doxul woon bu baax ñu fexe ba lëkkaloo ak li nga xam ne service ANCAR yi ba tey buñ doon am benn tey ñoo ngi am ñaar maanaam seen production yi yokku na bu baax a baax a baax ba tey ñoo ngi mën di am lañ dundee mais itamit ñoo ngi am lu ñu mën a jëlee en charge seen ay doom mais Fatick itamit taxawal nañ fi ay AGR communautaire ndeyu daara jàppale nañ leen ay poulailler yaay tam jàppale nañ ay poulailler pour itamit ñoom tamit bénéfice yi ñuy am yi ñu mën a jàppale xale yi taalibe yi de même que maître coranique yi taxawal nañ fa ay enclos pour aussi ñoom tamit ñu mën a am ci lu ñu mën a téye ndax ñu mën ndax woy kii bi yelwaan mën a wàññeeku ci biir daara yi allez-y taxawal nañu tamit li ñuy wax ay avec association villageoise d'épargne et de crédit maanaam fexe ba boo nekkee biir village yu Koonem nga soxla xaalis pour def sa liggéey taxawal nañ la avec bu nga xam ni ñoom dañuy arrivé seen à travers denc yi ñuy mën di lebalante seen biir lu ëpp juróomi million am nañ ko ci denc ci biir avec yooyu am nañu itamit bénéfice lu ëpp ñaari millions yi nga xam ne ñoom seen bopp seen propre xaalis tey moo ko def à travers avec yooyu loolu am nañ ko Ñaaxaar itamit am nañ ko Mbeela donc avec yooyu pour waajur yi di am naka la ñu mën a fajee seen ay soxla naka la ñu mën a jàppale seen ay doom ci liggéey bi nga ci seen responsabilité lu mu laaj mais itamit liggéey nañu ak waajuru xale yi taalibe yi nga xam ne ñoo ngi ci dëkk ñoo ngi ci gox-goxaan yi fexe nañu ba waajuru xale yi ji seen loxo di feeñ ci daara yi maanaam di gestu seen ay doom yi nga xam ne ñoo ngi foofu ci biir loolu ñoom waajur yi nga xam ne ñoo ngi ci Saalum fexe nañu ba 200 xale yi nekk ci biir daara yi ñu fayal leen parce que daaw ci at bu njëkk bi projet bi moo fexe ba ñu dugal leen ci mutuelle de santé yi mais at benn bi stop bi léegi fu ñu toll fi nii tey waajur xale yooyu tey ñoom ñooy yeesalaat carnet de santé bi ñoom ñoo koy def mais itamit waajur yooyu fexe nañu ba seen doom yi nga xam ne amuñu woon këyit ci at bi ñu passé li ëpp fanweeri xale am nañu ay këyitu juddu mais itamit dugal nañu lu ëpp juróom-benn tonne dugub waajur yooyu nga xam ne ñoo ngi Saalum ci seen mbay dugal nañ ko ci biir daara bi pour que yelwaan bi mën a wàññeeku ci engagement yi ñu jëloon mooy fexe ba xale bi ndékki bi ak reer bi duñ ko génn ci biir daara bi la ñuy dundee parce que seen ay waajur fexe nañu ba jàppale leen ci loolu. ñu am beneen dernier résultat bi nga xam ne tey day dox ci wàllu plaidoyer parce que lii ñuy def yépp rôle communauté bi la SOS dafa ñëw gunge leen pour ñu mën doole mais bu doole bu amul rek du dem donc ci biir wàllu plaidoyer bi résultat yi ñu fa am allez-y fexe nañu ba membre CDP yi ak CAV yi ñu former leen ci wàllu plaidoyer pour ñu mën a am un plan de plaidoyer parce que CDP bu amul plan de plaidoyer rek du xam plaidoyer bi naka la ko war a defee donc tey fu ñu toll fii nii tey CDP wu Fatick am na plan de plaidoyer pour fexe dimbale ko liggéey bi nga xam ne mi ngi ko war a def xam naa danañ ci ñëw ci ay leeral mais itamit jot nañu def ñaari action de plaidoyer yu mag benn bi ñoo ko defoon le 20 avril 2017 maanaam ci wàllu xale taalibe yi fexe ba askan wi nga xam ne tey moo fi nekk ñu mën a gestu bu baax xale taalibe yi loolu def nañ ci plaidoyer dem ci préfet dem ci autorités yi pour que loolu ñu mu mën a nekk réalité def nañu tamit plaidoyer Ñaaxaar ci wàllu xale jigéen yi jànq yi loolu vidéo yi dina ñëw insha allah pour wax ni rek communauté yi ñooy responsable il faut communauté yi aussi jël seen responsabilité ci wàllu boobu ak lu ñu ci mën ci def fekkee communauté yi jël seen responsabilité rek dafay naax saay mais li ñu def li yëpp am na ay jafe-jafe ba léegi am na yoo xam ne tey projet bi daf ci taxaw am nañu ay résultats mais aussi am nañu jafe-jafe yoo xam ne projet bi ba fu ñu toll fii mënu ko régler benn bi mooy ci wàllu daara yi am na daara yu ñu jàppale bu ñu def suñu plan de plaidoyer dañu ne Fatick fii nit mën na fi ubbi daara nu mu ko neexee xale yi mën nañ jógee nu leen neexee
loolu projet mënu si dara waaye tant que réglé wuñ ko waaye wàllu xale taalibe du réglé nit mën na jóge fële xool kër lu mu gën a yàq dugal fa xale yi teg fa ay xalem dem alors que am na association des maîtres coraniques am nañu tey loi bi nga xam ne mooy régir wàllu taalibe yi mais aussi am nañu réglementation bi nga xam ne tey moom mooy régir daara yi am na lan moo des mooy communauté bi jël responsabilité ci loolu tey du projet bi moo ko mën régler lépp lu ñu mën ci def tey da ngay compter tey 500 enfants suba mu nekk 600 benn kenn mooy jóge fële andiwaat yenn xale mu ñëw tegu mais communauté bi dëkk bi communauté bi yëpp moo ko moom bu ñu nangoo rek ne ni ñu organiser rek yaakaar naa ne affaire bi war na mën régler beneen bi ci wàllu absence de structure d'accueil de premier accueil de premier accueil la plupart du temps da ngay gis ñu andi ñu xale boo xam ni xamuñu fu mu jógee mu nekk si jafe-jafe te xamuñu fu ñu ko placé li ci ëpp am na xale boo xam ne timis lañ ñu ko signalé timis ñu yóbbu ko police ne amul mënu ko téye mënu ko dugal ci ay grille ñu wax aaye moom ñu ne il faut que ñu am centre d'accueil SOS mënu ko téye amul responsabilité boobu xale boobu lu ñu koy def il faut que ñuy daw di dawaat dem ci délégué de quartier yi fii alors que tey Fatick bu amoon structure d'accueil d'urgence xale boobu tey daa ko mën a teg foofu en attendant ngay def enquête ngay mën di placer loolu la wax beneen bi mooy ñàkk doole comité yi tey projet yaa ngi fi ONG yaa ngi fi di jàppale mais ñooñu mënuñu fi nekk ad vitam aeternam mënuñu fi yàgg il faut comité yi am ay comme ñi nga xam ne tey ñoo leen mën a jàppale te bu ñu xoolee ci biir collectivités locales yi am nañu ay fonds dédiés yi nga xam ne tey mën nañ jàppale structures yooyu donc projet bi moom mënul def loolu mais au moins la collectivité doit s'engager jàppale structures yooyu comme ni koy village yi defee tey village yi tey am nañ seen ay caisse di financer seen ay activités pourquoi pas au niveau du CDP donc appel la bi ñuy lancer au conseil départemental appel la bi nga xam ne dañuy lancer à la mairie de Fatick à la mairie de Niakhar ak à toutes les collectivités locales ñuy jàppale CDP yi ci bi ñu mujj rek amoon nañu fi cas bi nga xam ne day xale bu feebar nekk si jafe-jafe bu métti ñu signalé ko au niveau du CDP ñu ni SOS mën leen déedéet yàlla collectivité territoriale yàlla collectivité locale mi fi heureusement ñu signalé ko au niveau de la mairie et la mairie l'a pris en charge donc loolu buy bëri di am rek incha allahu rabbi situation xale yi dañ ko mën régler donc ñetti jafe-jafe yii la ñu amoon ci wàllu kii te dañu bëgg incha allah balaa ñu fay jógee ñu am ci ay saafara pour que projet bi continuité bi di mën di assurer jërë ngeen jëf. waajur yi dañoo bàyyee ndiku ci prise en charge xale taalibe bi donc dañ ko bàyyeeg sëriñ daara bi ndeyu daara bi yaayu taalibe bi ak SOS mi ñëw pour dooleel leen donc ci kaw loolu ñu ne loolu lu ko undu ñu ne bokk na ci xale taalibe bi mën na toog ay at du gis waajuram bokk na ci yenn waajur yi gëm nañ ne xale bi boo ko yóbboo daara bépp mettit bu fa am rek day tax rek bu màggee loolu day tax mu gën a doon góor bokk na ci aussi sëriñ daara bi dañ koy dénk ndongo yu bari te loxo léeg-léeg du jote ginnaaw ñu bàyyee ko ndongo yooyu donc loolu ay jafe-jafe la donc loolu aussi day am lu muy jur day jur ne xale yi bu ñu bëree it sëriñ daara bi amul moyen mun nañ dund ci kër yoo xam ne muccul ayib bokk na ci it xale taalibe bi il faut mu yalwaani sëriñ daara bi yalwaan rek lay am pour xale bi mun a dund mais moom aussi mu am ci lu mu jàpp bokk na ci it xale taalibe bi mun na feebar mun na am ay góom mais paj mi du demee noonu bokk na ci it dinañ liggéey ci marché yi wala ñuy nekk ci mbalit yi loolu lépp day nekk yoo xam ne ay jafe-jafe la parce que wajur bi taxawaay bu waroon taxaw amu ko bokk na si it wàllu kayitu juddu yi ndax wajur bi day bàyyi doomam bu muy ñëw du am kayitu juddu te du am benn taxawaay pour xale boobu am ay kayitu juddoo donc avant ñu egsi foofu si programme bi dafa am jéego yu SOS njëkk a def ak partenaire am yu muy liggéeyal bokk na si renforcement capacité dooleel maître coranique bi yaayu taalibe bi ndeyu daara bi d'abord ci wàllu xam-xam ñu weccoo
si li ñuy wax droit de l'enfant maltraitance lan la ci état du Sénégal wax fan lañ ci toll pour ñu mun see bàyyi xel bokk na ci séance de sensibilisation yi ñu def ci quartier yi pour wax ak waa dëkk bi aussi pour ñoom it ñu soppi doxalin amaat beneen taxawaay ci xale taalibe yi bokk na ci it école yi ñu def classe yi ñu def ci biir daara yi pour que xale bi di mun a liifantu ci français donc yooyu yëpp ñu def boole koog ndeyu daara bi yaayu taalibe bi ñoom tamit organiser wu di jox xale bi reer di jox xale bi añ yooyu yëpp am na mais teewul ba tey jafe-jafe mi ngi am ci foofu lañ ne donc comme jafe-jafe yooyu yëpp mi ngi am il faut que ñu fexe ba wayjur bi di yokk li muy dugal ci loxoom ci prise en charge xale bi mais aussi ci wekk gi nga xam ne war na ko wekk doomam donc ci kaw loolu mu am ñi ci àndal mooy ndeyu daara bi sëriñ daara bi yaayu taalibe bi ak wayjuru xale bi ñu ne naka lañ ko defee ñu ne dañoo njëkk a toog fii Fatick ñun ñuy liggéey ci xale bi ñu weccoo xalaat xool lan mooy suñuy limite suñu doole fan la yem lan moo ko mën a faj ci kaw loolu lañ gis ne li ñu def yëpp am nañ ay limite wayjuru xale bi il faut mu ñëw fekk suñu ndax ñun ñëpp moom la ñuy liggéeyal bañ jógee ci loolu toog nañ ak sëriñ daara bu nekk ndax borom kër bu nekk moo xam ni muy tojee bopp dina xam ku nekk wax man ak sama daara ak samay wajuru xale nii laa bëgg ñu jaarale ko bi ñu jógee foofu xool nañ xale bu nekk ci ban gox la bàyyeekoo ak sëriñ daara bi ñu woo waajur yi wut ak ñoom rendez-vous pour ñëw waxtaan donc ci kaw loolu mooy première partie bi ñu def donc bi ñu demee ci gox yi waxtaan nañ ak waajur yi d'abord jafe-jafe yi taalibe yi di dund acteurs yi fi nekk sëriñ daara ndeyu daara yaay taalibe lan la ciy def donc wax leen ne ñoom seen loxo war na ñëw yan pexe lañ ci gis si lañ gis ne war nañ taxawal programme boobu nga xam ne dina gën a lëkkale xale bi ay waajuram ñu def ko ci ñaari pàcc bi ci ndëkk mooy ci wàllu yeete maanaam ci wàllu communication dem ci gox-goxaat yi ànd ak yaay taalibe ndeyu daara sensibilisation yi ñuy def fii Fatick waajur yi ñoo ko gën a yeyoo ñu dem ci ñoom wax ak ñoom yee leen pour ñu weccante xalaat loolu mooy première partie bi loolu tax na tey waajur yi am nañ beneen gis-gis bu yees ci daara nu war a doxe nangu nañ ne daara nam daan doxe il faut ñu soppi doxalin il faut que waajur bi di ci dugal loxoom ndax lu ko mooy amaana la taxoon nga yóbbu xale ba di nga ci am leneen loo xam ne du loolu nga bëggoon bokk na ci aussi beneen pàcc bi mooy gis nañ ne ba ñu demee ci waajur yi am na ci ñoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw ci yenn ci waajur yi bëgg nañu def mais am nañ jafe-jafe ñu ne de bëgg nañ mais ku ñu jàppale ñu dem ñu laaj leen ci lan ngeen di yëngatu ci loo xam ne mën nañ leen ci jàppale donc ci lan ngeen di yëngatu soo xam ne mën nañ ci jàppale ñu ne ñoom mbéy la ñu am ñu nit SOS jël engagement ne béy boobu danañ leen ci accompagner bu ngeen tuuree seen ñaq ci tool bi pour jëriñu xale yi ñun nag mën nañ leen jàppale ci engrais boole leen ak agent ANCAR boo xam ne moom dina ñëw weccoog dooleel leen ci xam-xam yu bees yi nga xam ne noonu la ñu war a béyee donc ci kaw loolu programme boobu biñ ko déroulé bokk na ci aussi contrat yi ñu signé mooy SOS bu defee loolu waajur bi war na fexe ba doomam am këyitu juddu benn ñaar war na fexe ba au moins ñaari yoon ci at bi mu ñëw seet ci doomam naka la toogee war na fexe ba tool boobu su ko béyee parce que SOS day dem pour que mu continuer benn pàcc bi dem ci dundu xale bi pàcc bi ci ëpp beneen bi dem ci li nga xam ne day waajal tool bi déwén pour que engrais déwén waajur bi mun koo am donc ci kaw loolu ba ñu defee tool yooyu ñi bokkoon ci programme bi bokkoon na ci juróom fukki xale ak benn yoo xam ne bàyyeekoo nañ ci fanweeri famille donc ci diggante Koungheul Kaffrine ak Foundiougne ak Tamba donc bañ defee loolu waajur yi ci bokk indi nañ lu mat juróom benn tonu dugub ci juróomi daara yi nga xam ne dugg nañ ci programme de réunification boobu dugub bi it ba mu ñëwee waajur di ñoo ñëwal seen bopp ñu waxtaan ak sëriñ daara bi xool dugub bi lan la antal ndeyu daara yeeg yaayu taalibe yi toog donc ñu ne dugub boobu tey lim antal yenn sëriñ daara yi ne ndékkee ak añ ñii ne ndékki ñii ne añ selon nombre daara bi ni mu toll yaayu taalibe ak ndeyu daara bi ne dina gën a dëgëral añ bi muy jox xale bi donc loolu yëpp dafa nekk loo xam ne génnu xale beeg yalwaan bi dina nekk loo xam ne dina ko wàññi bu baax a baax a baax jërë ngeen jëf ci teewlu bi
ñun li ñu def nii avant suñu intervention dañoo gis ni au niveau du département premier problème bi mooy lan mooy tey dañu xool ni membre yi nga xam si ñoo ŋànk CDP bi du ñu travailler en synergie maanaam du ñu lëkkaloo kenn ku nekk da ngay liggéey nu la neex ñu gis loolu lan moo ko waral mooy kenn ku ne cas ba nga am da nga koy traité selon yow say compétence bopp kenn ku nekk jël na ngay traité loolu aussi ñu bi ci topp ñoo xam ni beneen cause bi ko waral mooy tey présentation POS si résultat yi dañuy gis ñu ni am nañu des outils harmonisés maanaam ay jumtuwaay yoo xam si bépp acteur bu yëngu ci CDP bi wala CLP wala cas bi tey si fiche boobu nañuy tënk loolu ñu gis ni déjà amul woon loolu ñu gis ni déjà amul woon beneen bi si topp it mooy acteur bu nekk dafa bari woon ay acteur ku nekk yaa ngi yëngoo si fànn ba ngay yëngu ñu ni loolu nag bu amee dana am njeexantal si en tant que ñun acteur wala en tant que yéen acteurs yi yëngu si au niveau de la protection de l'enfant mais également dana am njeexantal aussi ci xale yi bi ci njëkk mooy tey am na benn tey kenn ku ne cas yi ñuy jël en charge y a pas une prise en charge intégrée comme ni ñu ko expliqué sànq beneen bi aussi mooy tey xale yi nga xam ne ñooy dund métital boobu tey dem na ba kenn signalé parce que da nga naan même boo ko signalé du jur dara li ñuy wax dañuy dem ba mu nekk genre impunité beneen bi si toppit mooy tey doo gis kenn dénoncé ndax tey boo ma demee sama mbokk séeréer yi par exemple tey koo signalé rek xale bi def dara nga signalé ko rek mën na war a yokk yow wala mu juyoo ak yow léegi aussi ñu xam gis ni même cas yi bi mu daan amit kenn daanu ko documenté amuñu benn base de données tey sànq si présentation coordinateur dégg nga mu ni tey am nañu benn bureau boo xam si tey mën nañu documenté ñaata cas nañu fa traité léegi nag ñu loolu lépp bu amee tey bu ñu ko mayee documenté lan nañuy def moom nañuy wax les initiatives précédentes déjà lii mën nañu jàll mooy élaboration de la cartographie des acteurs yooyu mën na si jàll léegi bu ñu ñëwee si objectif bi ñu gis ni suñu objectif tey mooy ñu fexe ba am un système de prise en charge intégrée des enfants en danger tey loolu li ñu permettre tey mooy ñu fexe ba d'abord ñu jéem a harmoniser suñu liggéey bi maanaam ñu fexe ba ñu ñëpp ñu am benn cadre référentiel boo xam si tey li ñuy liggéey si loolu lañu tënk ñu nuroo lekk benn pàcc bi si des mooy lii ñuy def ndax il faut ñu fësal ko au niveau du département moo tax tey gis ngeen si fan yee si ginnaaw dëkk yëpp ñu siyee ko ànd ak autorité administrative yi pour présenter li ñuy wax les outils surtout outils signalement yi au niveau des villages beneen bi si toppit mooy ñu mettre en place un bureau au niveau du CDP mooy comme bureau bi Abdoulaye wax boo xoolee tey li ñu présenté si ñetti pàcc yooyu ñetti étapes yooyu la bi si nekk mooy harmonisation beneen bi mooy diffusion à l'échelle départementale beneen bi mooy la gestion des cas. loolu aussi bi ñu ko defee aussi xëy def ko dañoo déplacé wu ba Kolda ñu xool ni Kolda tey boo xoolee bi ñu xool les CDP expérimentés si nañu bokk ñu dem recueillir seen expérience bi ñu jógee foofu ñu ñëw partagé ko ak acteurs yi fii kenn ku nekk dugal say feedback ba ñu am suñu ñu harmoniser suñu ay outils beneen bi si toppit mooy tey ñu fexe ba am benn bureau boo xam ne données yi am yëpp si nañ koy santal bu ngeen xoolee document bi ci biir da ngeen gis ñaata cas booba léegi moom nañ ci jël en charge. comme difficulté gis nañu également sànq comme ni coordinateur waxee woon léegi mooy tey CDP bi amul fond tey même bu amee cas du ko jël en charge comme monsieur le directeur dañuy lancer foofu un appel pour au niveau que CDP yi ngeen di gëstu yu Fatick yi bokk ci parce que gis nañu CDP yi dox yëpp ñu ngi dox mais bu Fatick tey bu ñu ñëwee CDP yu Fatick mi ngi dox SOS moo fi nekk wala World Vision mais sans ñooñu kon di dox kon ñu ngi leen ñaan yéen en tant que autorité au niveau stratégique ngeen gëstu CDP yi ndax ñu ngi am jafe-jafe beneen bi si topp it mooy peut-être feedback yi daan na des. si loolu comme résultat boo xoolee tey am nañu benn bureau bu fonctionnel boo xam si cas bu ñu am daañu ko fi traité boo xoolee rek nombre de cas yi ñu am rek motagum na 16 yoo xam si traité nañ ci tey ñu ni boo gisee lii moom mu am pertinence li ko waral mooy tey SOS village d'enfants dafa ñëw tënku ci politique bi nga xam si moom la état teg moom la ñuy wax la SNP la stratégie nationale de protection de l'enfant beneen bi si topp it mooy dañoo xool ressources locales
ñu jëm leen valoriser leen beneen bi stop tey am na un travail sax gis nga ni ko sunu mbokk World Vision bi waxee tey on travaille en synergie on harmonise nos interventions loolu mooy pertinence su affaire beneen bi stop tey boo demee ci communauté yi au sein des CVP tey lii kii da wax léegi mooy dafa am un ancrage communautaire bàjjenu gox relais communautaire ASC yi imam yi curé yi bàjjenu gox ñëpp ñu ngi ci communauté même représentant des enfants yi tey loolu moo waral pertinence activité bi moo tax ñu ne tey bu ñu amoon lu ñuy conseil maanaam yóbbal bu leen di jox pour ku jógee fii mën ko defi dañ naan nañu fexe ba tey fu ñu ko mënta def ña nga ko seqal na nga leen renforcer ndax balaay kenn naan naam ne fa nga fexe leen renforcer leen si wàllu jëm si àq ak yelleefu xale yi beneen bi si toppit mooy li ma waxoon léegi rek mooy ba nga fexe ba leader yi fa nekk moo xam imam la leader communautaire la ngeen impliqué leen ci liggéey bi. waaw de manière générale rek loolu nañ leen bëggoon présenter ñu ngi leen di jaajëfal si teew bi merci beaucoup. dañuy def restitution reddition yi liñ doon doxal kon évaluation la kon loolu yombul ci ñun ndax Sénégal taxawal fi projet yomb na waaye doxal ko ba mu àgg nga wane ni lii la mel nii la mel lii la jur lii moo motut lii lañ war a defaat lii lañ war a jublu ndax mu dox yombu fi kon jaraw lakk SOS ci mbir moom tool bii nga xam ne moom nga yore yow ñoo ko Baye Diouf gaa yi béy nañ ci seen waar projet bi benn la ci waar yi ñu béy ko boole ci nag yóbbaale directeur yi yëpp saa yu may wax nag yéen ñëpp ñi yore protection de l'enfance laay tudd la ngeen waxoon lu tax ma ne ñu ngi ci am na ancrage institutionnel ndax point focal bi te ñu ngi koy jàll fii ci turu ñëpp ndax looloo tax nekku fi mooy monsieur Ba am na ancrage communautaire ndax man mii taxaw yàlla def na man maa nekk point focal u ONG yi te xam ngeen ne ONG communauté lay gën di liggéeyal te communauté bi ñuy wax fii Ndefleng la tudd bi tax ma mën a dugg fii am na dynamique ou synergie bi ndax acteurs yi nga gis yëpp élaboration cadre nu mu tuddati des acteurs bu yàlla defee ñu def loolu ba am ko ba ñëpp di ci taxawee di ciy doxee kon wax dëgg yàlla projet bi topp na respecté na loolu. tey su fekkente ni bii village bu Fatick mi ñuy defal tey nañ ko sante ca bu mag ba soxna Salimata madame Diagne ñoo ngi lay sant di la gërëm lii war na ne yow fàtte woo Fatick te Fatick du la mas a fàtte ndax danga ko fii ji démb tey doogaay ñëw lii mooy war na ne yow ku bëgg Fatick nga ñoo ngi lay ñaanal yàlla na la yàlla gën a jàppale yàlla gën laa dimbale yàlla gën laa jubalee ak say autorités yu mag yi ca kaw a kaw ba lépp loo namm ci village SOS yàlla defal la ko dara jee yeneen tam bu dedd sallallahu alayhi wa sallam ba jógee ci loolu ñuy sant waa Fatick SOS bu Fatick di sant Abdoul Ba di sant Fatou ndax jàppale nañ ñu xam nga ñoom dañoo wax santé wax taalibe wax xorom sa wax waaye waxuñu liñ defal ndey daara yi te ndey daara yi dañ cee am wàll ñu jox ñu ko ba mat sëkk ak yaay daara yi toog ndax su may wax damay wax ñun ñëpp ndax ñun ñëpp liggéeyal daara yi mooñ tax a jóg muy ndey daara muy yaayi taalibe liggéeyal daara mooñ tax a jóg loolu moo tax ma wax ci sama tur ak ci seen tur ndax ñoom dañ ñoo renforcement bi mooy lan dañoo andil 300 poussins jox ñu ko pour ñuy liggéey ñun tamit lépp pour delloosiwaat ko ci biir taalibe yi la nag jox ñu ay saaku aliment accompagner ñu ko ba tey ñoo ngi nii di liggéey di gis suñu bopp di taalibe yi di gis seen bopp. waa SOS dañ def lu rafet def une capitalisation globale mais mu am ñaari aspect yoo xamante dañ ko fàtte te mu doon loo xamante ne maanaam lu am solo la te ñu dugal ci seen loxo exemple bi may jël rek benn activité bi may jël rek moo ci kaw bu ma rafetloo la synergie bi am entre les acteurs
qui interviennent dans Niakhar. Bu ma nee acteur nag c'est l'autorité administrative, c'est les membres du CLPE, c'est la communauté, c'est les ONG et les projets, en l'occurrence SOS Village et Vision Mondiale. ñu gis ne ci travail de synergie boobu ñu ngi initié benn liggéey bu am solo moo le répertoire de tous les enfants. Je parle sous le contrôle des chefs de village qui sont là. Au niveau des 32 villages de la commune de Niakhar, ñoom ñëpp ils ont pu avoir le répertoire des enfants âgés de 0 à 18 ans. tey village boo dem par l'appui de SOS et de Vision Mondiale ñu ngi am seen registre boo xam ne ça a fait le recensement de tous les enfants âgés de 0 à 18 ans pour ñu mun a xam nu mun a mesurer le degré de vulnérabilité de ces enfants. ñi am kayitu juddu ñi amul kayitu juddu ñiy jàng ñi jàngul ñi nekk des enfants orphelins total ou orphelins partiels. Ça existe au niveau de tous les villages. Donc ça n'a pas apparu dans la présentation alors que c'est un acquis. Beneen acquis bi man en tant que agent qui a une mission de développement maanaam bi ñu présenté les activités génératrices de revenus dañ ko présenté nii rek mais ils n'ont pas mesuré, ils n'ont pas waxuñu l'impact. tey ñu nekk ci veillu nawet béykat boo fi gis parce que boo nee xale rek mu ngi soxla ko ci doomu béykat te boo xoolee zone bi ñuy intervenir c'est des zones à vocation agricole. instant yi ñu toll ni béykat boo gis njàqare mu ngi nekk nan lay def ba am intrant de qualité. on projet toog choisir lu war a mot 133 benn famille doté leen en intrant agricole de qualité pour ñu am une production record pour mun a jàppale seen doom. loolu vraiment lam jur mooy ça leur a permis ñu yokk seen rendement mais tax na aussi ci kaw yokku rendement boobu aussi ñu am autosuffisance. la leen daal gàllankoor mooy période de soudure bu jotoon ñu am jafe-jafe pour mottali li des ci at mi. loolu aussi gap boobu aussi comblé nañ ko. leneen bi aussi tax na ba aussi pauvreté bi ñu nekkoo woon aussi maanaam cette activité leur a permis de lutter contre la pauvreté. te loolu boo xoolee waa SOS bi ñu koy présenté dañ ko présenté nii rek mais ils n'ont pas allé jusqu'en profondeur pour vraiment mesurer les impacts qui ont été des impacts qui ont été très très positifs. loolu laa bëggoon a rek merci je vous remercie. di nuyu mbooloo mi man nag maay madame Dabo Oumou Khayri nekk service AEMO bu Fatick. damay def rek renforcer tuuti li may def na action de plaidoyer lay wax surtout par rapport ak importance tey urgence ñu am centre d'accueil d'urgence au niveau de Fatick. li tax ma wax loolu mooy à chaque fois bu ñu joxee xale boo xam ne dafa nekk en situation de vulnérabilité xale bu nekk en situation de danger ñu indil ñu ko soit dañ koy indi service action sociale wala ñu indi ko ci service AEMO. malheureusement pour ñu mun ko teg fenn dañuy am problème bi ma ciy jël rek exemple bu mujj mooy lundi bii passé dañu indi xale boo xam ne dafa jógee fàqee un enfant bu jógee ca Grand Médine jógee ci daara bi mu ñëwee ñu ne fan lañ koy teg police daf ko indi directement AEMO. malheureusement bi mu ñëwee dafa fekk ñu dem terrain bi ñu demee terrain dañ ko jël ñu woo yaayu taal ndeyu daara soxna Astuba ñu woo aussi kii nu mu tëddati action sociale bi ñu wooyee action sociale ñu ñëw ba waxtaan ci xale bi ñu ne nañ ko jël ñu le temps ñuy retrouver parent bi ñu jël ko yóbbu ko ci benn daara ba ñu ko yóbboo ci daara ba xale bi ci daara la fàqee ñu yóbbuwaat ko ci daara donc moom mënul def distinction ndax moom la mu doon ci biir fële dina ko ci biir fii wala du ko fi subir donc ba mu demee ca daara ba dafa fàqaat mais heureusement engagement wut marabu ba sëriñ daara boobu ak taali yeneen ndongo yu nekk ci daara ba dañ ko wër ba gisaat ko yàlla def ci entre temps ñu retrouver parent wu xale bi ba xale bi bu ñëwee ñu ne ko ñu jox ko teg ko parce que ñu nga dëkk ca Louga mu war ko delloo ci Louga donc mu nekk urgence tey ñu war a def centre d'accueil d'urgence à Fatick pour mën a jël en charge les enfants en situation de vulnérabilité. su ma waxee enfant en situation de vulnérabilité nag nekkul rek xale taalibe ndax ci sa xale yu jigéen yi ak
xale yeneen yi dafay am des fois ay kii yoo xam ne daf leen di dal ay gàllankoor yooyu bu dalee nag xale bi dafa ko war a retirer ca milieu de détresse ba mu nekk nga yóbbu ko dalal ko kiyal ko te lu la plupart fu ñuy dem dañuy dem ci ndeyu daara yi wala ñu nekk une personne de bonne volonté mu téyel ñu xale bi mais nit boo ko dénkee kenn loolu responsabilité état la boo jëlee xale nga dénk ko nit war nga ko jox mu lekk war nga ko jox mu naan kan moo koy dépense bonne volonté moo fa nekk kon donc urgence ñu taxawuwaat ñu jàppalewaat comité de protection de l'enfant au niveau de Fatick defe naa jot na loolu mooy li ma doon dolli rek di encourager aussi village SOS projet bi heureusement ñu ngi ciy defaat 2 ans mais tamit nit day jàng demal boppam comme nit day jàng demal boppam nag maa ngi laat surtout di gestu suma mbokk sëriñu daara yi samay xarit lan nag bu village SOS taxawee di leen jàppale dafa bëgg temps de mendicité bi temps de présence dans la rue mu arrêté mu wàññeeku non donc nan góorgóorlu ci xale yi ci taxawaay bi ñuy taxaw ci mbedd mi di place xale ci mbedd mooy fayu garab bu wadd nag ngelaw da koy yóbbu fu ko neex la koy yóbbu kon nan góorgóorlu ci taxawaayu xale yi ak ci protection bu xale yi jërëjëf ngeen baal ma ak ci wax ji dëngee merci beaucoup. donc mun nañ wax ne rek ne résultat projet yi résultat yu satisfaisant la fii au niveau de Fatick bu ma waxul ne à 100% am nañ objectif yi gis naa ne jege nañ ko donc di rafet lu baax a baax projet bi heureusement bi ma déggee ne day dem amoon naa ay inquiétude mais madame la directrice nous a rassuré ne dina fi nekkaat pour 2 ans je crois que au bénéfice des populations loolu am solo la les perspectives wax nañ ko léegi ak les limites c'est-à-dire la réglementation daara yi loolu aussi lu am solo la te loolu je crois que les autorités sont interpellées donc ñu réglementer daara yi je crois que loolu lu am solo la le manque de structure d'accueil des enfants en danger c'est-à-dire xale yi pour seen prise en charge moom aussi structures yi aussi dama ne sax amul Fatick gis naa aussi que wax nañ aussi accompagnement du CDPE tonton Kori man dama si nekk en tant que membre ndax si sama côté ASBEF dama si nekk membre moyens yi amul mais il a interpellé vraiment les autorités administratives et locales pour l'accompagnement surtout pour le financement de plan d'action si côté maire bi moom jox naa pàcc bi maire je crois wax nañ si lu bëri au niveau des enfants dañ si def lu bëri peut-être pas de façon directe mais de façon indirecte dañuy accompagner ñu baax xale yi soo gisee rek accompagnement bi si fourniture scolaire yi chaque année mairie Fatick day jël ay somme bu bëri def ko ci école pour accompagner tous les enfants de l'élément du scolaire même le privé dañ ko jël je parle sous le contrôle des inspecteurs de l'éducation de la formation qui sont là donc loolu je crois que projet bu am solo la dina dem ci gërëmaate ndax aussi bu projet jeexee gërëmaate dina am gërëmaate bi ci ñi nga xam ne ñu ngi liggéey la le coordonnateur ba ak tous les agents ak ñi fi nekk yëpp les assistants ñoom faat dañu leen di gërëm bu baax nag ñu am ubbeeku lañ man ñu leen jege laa ñu am ubbeeku lañ ñi nga xam ne ñu ngi sonn bu baax ci projet bi la loolu aussi c'est l'occasion vraiment ma remercier leen di nag aussi benn remerciement bi nga xam nañ wax nañ ko muy madame Diagne Salimata Gaye moom daf fi nekkoon avant muy dem sax dafa nekkoon ci benn bu mu doon jàppale xale yi muy la scolarisation des filles léegi boo xoolee Fatick mu am taux de scolarisation bu sori moom bokk na ci ñoo xam ne dañu doon dox elle maîtrisait bien le département da daan dem 95 avec le président Abdou Diouf mu ñëw lancé ko ci moom actrice la woon da doon dem ci département bi di def ay tournée moo tax moom ku xam département bi la je crois que nag bu lii dajee mu nekk fi ñëwaat fi il faut aussi ñu wax ko ci li tax taux de scolarisation bi dem ci kaw moom ci la madame Niang ci la te man j'ai été vraiment témoin ci loolu. appropriation bi ñu am ci projet bi parce que bu dul woon loolu projet bi du am résultat yi ñu partagé tey loolu bu weesoo damay sant di gërëm le comité départemental de la protection de l'enfant à travers tous les services déconcentrés de l'État. L'équipe du projet, le coordonnateur, mais aussi les assistants et tous les autres membres yi nga xamante ne dañu liggéey ci biir projet bi ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ndokkeel ci résultat yi nga xamante ne moom la projet bi joxe. damay wax ne léegi que man mi amul kenn ki nga xamante ne tey yaa ma gën a placé pour wax ci projet bi pourquoi parce que
dama ñëw fii en mission de suivi en 2015 balaa projet bi di door monsieur Corinne Ndour mën na ma témoigner j'étais aussi en collaboration avec 2 collègues de la direction de la protection de l'enfant ñu ñëw fii une mission de supervision du projet mu am ay suggestions ak ay recommandations yu ñu def au comité départemental de la protection de l'enfant loolu 2015 la woon projet bi ñëw fi 2016 ma ñëwaat fi 2019 donc ci diggante boobu le projet bi ñëw am ay résultats yu mu fi def donc man moo tax ma ne amul kenn ku ma gën a placé tey pour mesurer l'importance des résultats qui ont été réalisés par le projet du village d'enfants SOS donc maa ngi leen di ndokkeel maa ngi leen di féliciter maa ngi leen di ñaax maa ngi leen di xamal ne réaliser ngeen tey li nga xamante ne monsieur le directeur mu ngi fii dañ ci war a jël en compte pour échanger ces bonnes pratiques ce travail en réseau avec tous les CDPE du Sénégal tey je pense que Fatick war na mën a am fierté par rapport ak résultats yi nga xamante ne partagé nañ ko. ñuy dellu di ñaax ñëpp ma jiital ci sama bopp ci wàllu góorgóorlu ci xale yi ci toppatoo leen ci di leen saytu di leen aar ndax loolu également moom mooy njëriñu réew mi ñu bañ a comme ni ko wala fi di waxee iñaane suñu ndono waaw nañu defar xale yi suñu bëggee ëllëg réew mi avancé parce que it nag waajur bu ne war ngaa ñaan sa doom gën la deni war ngaa ñaan sa doom gën la deni loolu pour mu am aussi il faut ñun ñëpp ñu góorgóorlu SOS bu fi teewoon téeméeri at it te ñun la ñu war dem war ne defuñu ko dana des donc dañuy jàpp ne li SOS di def ñun la koy defal naam waaye ñun waruñu cee jiitu. xam ne dañ leen koo dénk waaye liñ leen dénk fonk nañ ko jaaral nañ ko yoon ba moo tax ñu mën a am résultat yi ñuy partagé maa ngi leen di gërëm vraiment di leen sant ci loolu. jiital ci gërëm bi seen directeur de programme moom laay teg loxoom gërëm bi pour mu jottalil ko équipe bu projet bi yëpp Abdou ak képp koo xam ne mu ngi ciy liggéey. di gërëm aussi acteurs yëpp ndeyu daara yaay taalibe ONG yi ciy jàpp préfet ndax pour woon moom xëy na CDPE bi du dox monsieur le préfet nga jottali ñu ko suñu gërëm ci jottali boobu aussi nga jottali waale ñu groupe gouverneur bu région bi ak monsieur le président de la république ndax ñoo yaatal ba préfet mën a nekk fii ba mën a def en sorte que CDPE bi di dox ba projet bi mën a am ay résultats di demander aussi monsieur Niokho Baye Diouf moom ci ñun la bokk day bokk sax suñu conseil d'administration association bu jottaleel ñu aussi gërëm madame le ministre Ndeye Saly Diop nga xam ne moom tamit vraiment mooy yor li nga xam ne mooy enfance di gërëm aussi la direction de l'action sociale ci seen teewaay fii di wax rek ne ñun suñu xol sedd na dafa am moment yoo xam ne boo ko partagé daf lay jox fierté nga bokk ci benn organisation te fierté boobu la ñu am bokk ci organisation bi ñuy wooyee SOS village d'enfants mu mën a yàlla mën ko dimbali ba nga xam ne lu mel nii mën nañ ko liggéey ba mën ci am li ñuy wooyee ndam lépp jeexul nag ndax wax dëgg yàlla xale affaire xale dafa xaw a yaatu di ñaan aussi collectivité territoriale yi monsieur le maire ak monsieur le président départemental maire yi fi nekk yëpp di leen wax ne dañu bëggoon rek xëy na seeni budget bi ko attan toujours mais lu ñu def priorité rek ci suñuy budget mu nekk ci priorité bu ñun ñu jàppee en tant que ONG état bi jàpp famille yi jàpp communauté yi jàpp ñëpp jàpp defe naa dootuñu jooye ci dara loo xam ne day métital xale loolu laa ci bëggoon sànni di gërëm ñëpp nag ku lim juum di gërëm ñëpp di sant ñëpp seen teewaay ak seen mobilisation merci